yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer foo wan gannaaw landam sonal ko ta dootu leer yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer foo wan gannaaw landam sonal ko ta dootu leer réer naa badaa lambaatu ngir ak ñàkk a xam ñi ma xam te xam ak leer yaram ma di ñaan ma xam may woo ku dul buur yàlla foog ne du mbir mu aay yaakaar kaneen saaw fit du dal lu ma def mu aay pas-pas bu ñaaw laa mas di am ba bi may taseek qur'aan mu wallu ma toog ma dal di ma jañ ma yeek saa xel mi dal sama ruux ji dundu ma dal di feex tawxiid ja seet saa ngir ma leer sama dundu neex sama xel ni làpp ci yàlla may ras ay meloom ak ay turam xam naa ne man yàlla ma moom sama xel ni làpp ci yàlla may ras ay meloom ak ay turam xam naa ne man yàlla ma moom yàlla seral saa xol bi yàlla mat boroom moom dongu mooy aji weddi moo mat ci melo. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay itam di am mbégte ak kontaante bu baax ci bërëb bu sell bii nga xam ne fii lañu taxaw tey ngir am kaddu yi leen bëgg a digtal yu war a bàyyi ko ci sëñ Abdou Aziz Seye mi nga xam ne mooy njiital bërëb bu sell bi ñu taxaw su ngeen gisee li ci suñu ginnaaw ak li ko wër macha allah daanaka dana leen wan ne alquran amatina ndam muy mbaarum alquran fii ci dëkk bu sell bii nga xam ne ku ne xam ne ne mag ñi yàgg nañoo bëgg lu baax waaye yàgg nañoo taxawu alquran ak ñooñu alquran waral ñu sos liggéey bu sell bii muy daaray alquran ci at yu yàggul dara mu am développement bu gaaw a gaaw lépp ci ngëneelu alquran waaye ci barke alquran mel na lépp incha allah dina leen leer léegi ci kanam ñu am lu ñu bëgg a waxtaan ak seen Aziz fekk it am jataay bu ñu amaloon fii ci daara ji muy rabitatul madaris lil quraanil karim bu dox ci digganteeg seen daara yu ndaw yi nga xam ne ñooy jàngale fii ci dëkk bii muy Njaañ Njaga ak Gërkeek Sanc mu nekk pays boo xam ne ku ne xam ne leen ci bëgg lu baax ak jàngale alxuraan ak jàng ko ak jàng xam-xam ak tey seenu njàmbur su ko defee ci bañ a guddal rek dafa am ay questions yu bëggoon a laaj sëñ Aziz fii fi bërëb bi question bi ñu koy njëkk a posé mooy jëmmi daara ji lan mooy hadaf bi maanaam lan mooy jubluwaayu borom daara ji sos ko ak ban ndigal la ci am ak loolu ban ana la ñetti laaj yooyu lañ lay laaj maanaam borom daara ji muy Baye Bàcc nga xam ne mooy borom daara ji waaye yow la jiital ci daara ji mu mel ne responsabilité daara ji ci sa loxo la nekk kon lépp lu aju ci wàllu daara ji war nga ci am xam-xam bu yaatu kon laaj yi ñu lay laaj mooy jëm bi daara ji lan mooy jubluwaay bi ak borom daara ji kañ la sos daara ji ak ban ndigal la ci am incha allah taala
bu matali sëkk bi di la fay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa barakaatu di nuyu suñu mbokk Serigne daal yi nga xam ne si yoon lañu tey ci bañ a guddal rek comme que waxtu yu xam muy ñëw ci laaj yu am solo yi nga laaj muy ñetti laaj lan moo tax borom daara ji sos daara ji ak kañ la ko sos waaw borom daara ji kañ la ko sos nag wax dëgg yàlla des na ma leer ndax dëkk mu fi waaye man daal maa ngi fi ñëw le 3 premier mois 2016 yaakaar naa kon boo xoolee day nekk juróom-benni at yu teg ay weer laa fi ñëw waaye laataa ma fi ñëw nag ku ñuy wax Baye Saliou Guèye moo fi jiitu woon yaakaar naa jàngal na fi am noor ba ci dugg sa nawet boo fa jógee waaye li ma leeral ci boppam moom Baye Bàcc mooy que ne su ma ci déggee ak gis-gis bi mu gis mooy ba gëm lu baax moo tax mu sos daara ji waaye nekkul ne dafa nekk doomi soxna wala dafa jàng ba war a jàngal sa daara da doon tukki commerçant la yàlla xiir ko fi mu bëgg lu baax defoon ko ab école boo gisee image bi nga xam ne école arabe la léegi waa dëkk bi ci daa jàng gratuit moom moo daa oustaz ñu ko fay gratuit ñuy jàng gratuit bu nawet bi jeexee ñeeb ñëwee ñu bay waaye nee na mu dem ba xool xam ne su ko defoon daara paase ne fii mu waxtaan see ku ñu wax sëñ Mor Diagne ñoo fii ci la waxtaan ak moom mu ne ko boo bëggoon mu gën a fàqali boo ko defoon daara dana paase fii ci la waxtaan ak sëñ Mor nag mu tëgg ko jàngalekat te dem na ba ne école bi ma ko defoon moom ma tardé waaye su ma ko defoon su fekkoon njëkk woon naa fii passé naa fii loolu moo waral daara ji waaye nekkul ne dafa nekk doomu soxna wala dafa jàngi woon ba war a jàngale déedéet ba gëm lu baax daal lépp daal mooy ba gëm lu baax moo ko ci fay te it wax dëgg yàlla mën nañ ci seet ndax daara ji lu mu am rek ci la ko def bañ na bu nawet duggee danaan marina boobu tool daara ji bu daa bay ba jiire ba roñ fii ngay gis nii kii taxaw am na garab bi fi nekkoon fi la koy pile gerte gi fi la koy pile su fiy jógee oto gi fiy jëlee daanaka oto bi ko yóbbu ba ñëw dana indi ciment wala fer lu mu bay ci la ko def lu mu amit ci la fi la ko def xaaru ci kenn lii ngay gis image bi yëpp am na xaalis Matar moo fi def bâtiment bi moo fi def kon si gàttal daal li sos daara ji mooy ak bëgg lu baax yaa xanaa daal laaj boobu loolu lañ ci ma toon ban ndigal la ci am itam loolu bëggoon nañu ko xam. ban ndigal lañ am ci sos daara waaw ci li ma nettali de école bi mu koy sos ndigalu sëñ Abi astafurlah bi muy sos daara bi muy sos li ma mën a fekke daal moom ànd naa ak sëñ Abi ñu ñëw dugg ci daara bi taxaw fii na ko mbaar bi yokk ndax daara day fees del moo waral ñu yokk mbaar ndax mbaar yaa ngi fii la yoroon côté ñeenti côté yu balaa yi la woon te it ba mu ko waxee gis nañ ci résultat ndigal bi ñu ci am nag yaakaar naa ci ndigalu waa Sëñ Fall damaa xamut ku mu ci doon nag ndax njëkkee ma fi li ma la wax ci doon Baye Sall Gueye moo fi jëkk. macha allah sëñ Aziz ci leeral yu am solo yooyu mel na kon bu ñu la déggee mel na ne pas-pas bu am solo feeñ na ci li nga wax ci ne góor gi du doomi soxna te ku ne xam ne ne liggéey bu mel nii door ko ci doomi soxna yi ak ñi jàngi woon ba dellusi ci lañ ko xam waaye koo xam ne nee nga ci sa biir wax commerçant la woon yàlla moo ko xeetal ci lii loolu pas-pas feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax ñu ñaan suñu borom yokk ko leneen li ci toppit mooy ndigal li ci waa kër sëñ Fallou la ko jëlee moom Baye Bàcc ci boppam it leeral na lu mel noonu mel na ne wax na ne ci sëñ Fallou ci boppam sax la jëlee ndigal. may bañ a wax lu mu léew. waaw kon loolu. bi ma ko laajee turu daara yi dana ma daara ji amul tur lépp sama lépp sëñ Fallou. waaw loolu lañ daara sëñ Fallou. macha allah kon loolu pas-pas la boo xam ne ni day wane rek ne ba léegi am nañu suñu borom di diiloo ci alxuraan donte ni liggéeyub alxuraan tumuranke na waaye li suñu borom waxoon ci alxuraan rek innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun ba léegi sàmm googu muy sàmm alxuraan suñu borom moom xam na ay jaaruwaayam kon mel na ne lii ci jaaruwaay yi muy jaar pour sàmm alxuraan ji ba waxtu wu ko soob mu yëkkati ab dëndam xam na fa mu koy jaarale bu baax a baax ñu ngi ñaan
góor gi suñu borom bëril ay kemam ci daara ji alxuraan. dañ lay laaj beneen laaj kon muy yow ci sa bopp dégg naa ci sa biir wax nga ne 2016 nga ñëw fii ñu lay laaj bi nga ñëw daara ji fan nga ko fekkoon ak boobaak léegi ci wan maanaam ci fan la daara ji toll nii ci saw doxin yow maanaam li nga xam ne diirub bi mu nekkee ci sa responsabilité ak léegi 2016 ak léegi daara ji fan nga ko fekkoon ak fan la toll nii ak lan mooy sa yéene ci daara ji ci liñ jublu incha allah. waaw jërëjëf Samba laaj bi am na solo mel ne daara ji bi may ñëw yaakaar naa Baye Sall Gueye laa fekk mu jóge fi commencé woon ci liggéey bu am solo yàlla ko yàlla fay barki alxuraan mel ne dama fekkoon ñuy séentu nawet moom mu commencé ruuj mais waa ji setal wala mu setaloon waaye kenn ka xam ne am nawet moom boo ruujee di nga lu bari ndax fekk naa mu jàngal ko ni jib wér am ñu fere am ñu jotoon feri ji bay toll sabi si am ñu jotoon a xam si bi ñu ñëw si ñoom xawoon na am na feneen fu jóge woon xawoon na sori mais njàng mi di sonn trop ci yàq ay baat ak damm ay araf ak njàngum aram desoon seen jeex ñu sant yàlla bu baax nag ndax bu fi ñëw xawoon naa métti lool waaye mu junne yàgg lépp lu ci ëpp jàppandi ndax yaakaar naa bi may ñëw si daara ji ki si rawoon mu juumut leex yoratu la tool yaakaar naa li weesu woon moo ko li ci lu bari fi mu toll nii nag li wàcc si daara yi ci ay xale mënu ma ko lim si matul ñaar fi ko jege na xam si daara ji dañ wàcc am ñoo xam ne si doon dale ba wàcc ci diggante 2016 ak léegi am si koo xam si may ñëw fekkoon naa Baye Sall jàngal ko iji ba toll laa suuf bi xasal ba ci kon kooku mu ngi doon doog a commencé jàng yàlla taw feexal fi la jànge ci man la jànge ba mokkal ba tari yaakaar naa sëñ Fallou Diagne mais suma jiw moom ko sëñ affaire boole mu téew te fi mu toll nii mi ngi beqi di commencé waaj bindukaan di jàng xam-xam it waaye liy jafe-jafe ba résultat bi mënut a gën a passé lu mooy dëkk bi ñoom dañuy def ne suñ jàngee 6 mois ba nawet bi ñëw dañuy nawete suñ nawetee ba nawet bi jeex ñu doog a ñëwaat looloo tax wàcc gi mi ngi jàppandi lool mais nag mokkal gi jàppandiwul ndax loolu mooy rakkati bi te yaakaar naa yow ab sëriñ daara xam nga loolu li mën a gàllankoor sëriñ daara loolu daal mooy gàllankoor daara ji waaye wax dëgg yàlla xale yi nangu noonu jàng amuñu saay-saay tewuñu ba ñu njàng mi daan teel a jàng si danañ toog si daara ji te danañ dégg ndigal waaye waajur yi yaakaar naa si ñoom la di sa ndax alxuraan yaakaar naa jàng ko di nawetu mën ngaa wàcc waaye mokkal du la yomb ndax li ma la ci indi firnde mooy benn xale laa gis bi ma dooree depuis 2016 boobu ba léegi musta naweti moom moo ci mokkal te moom moo ko mos a def kon yaakaar naa bu ñu xoolee foofu dañ ci mën si ko benn xale moo fi mos a toog 2016 ba léegi musta naweti seen kër te yàlla defal na wattu na alxuraan ba tari ko teeruma ko ñaar nga tari ko ñu nii beq na ba àggal këyit laa koy jox si bind pour maanaam miin këyit pour bindukaan alquran foo nit mu leer ku la ngoy du reer foo wan gannaaw landam sonal ko ta dootu leer yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du reer foo wan gannaaw landam sonal ko ta dootu leer réer naa bada lambaatu ngir ak ñàkk a xam ñi ma xam te xam ak leer yaram ma di ñaan ma xam may woo ku dul buur yàlla foog ne du mbir mu aay yaakaar kaneen saaw fit du dal lu ma def mu aay pas bu ñaaw laa mas di am ba bi may taseek qur'aan mu wallu ma toog ma dal di ma jañ ma yeek saa xel mi dal sama ruux ji dundu ma dal di feex tawxiid ja seet saa ngir ma leer sama dundu neex
sama xel ni làpp ci yàlla may ras ay meloom ak ay turam xam naa ne man